Rafael, so my guy, we get out in there. You need him jam. So I know him. That's my guy, man, like, you know, I'm a palace in here. Feel like if I do it, I don't know why you're gonna come plus by Nick. Well, don't forget to go in the poor. I'm in the corner. The first thing if I do it, I'm very much. Well, my wife is in the jibble. If I do it, I'm in the first one. I'm in the Senegal. Senegal is in the trap. I'm going to Senegal. Tout à my wife. Man dal nek ma ci jeex sama xar xam nga xari mom affaire président bako yar quoi mais je pense que né wéku mo ci dara mais Sénégal nexna man na sama place nek ni quoi ma ngi ni jurbel di len xamal na jurbel nexna trop man amna xaliss waaw ñi la def dal waaw ma ngi ni nom ma dara man jaay waaw ñi lay def tok nek li ma nek bu sama mallette da tek sama gon lay def am jamm nek li ma neex bëgg na ñëpp nak li nak mom ñu ko yalla cërlé yalla cërlé ñëpp ñëpp ñu féké ko tal ko té jëfé ko mu doon alal ju ñu jik bu lew ci ñun ñu mon ko gis ngeen samay loxo ni damay tax ci bëcc gi mais goudi gi damay sét je pense que né kon nit goor fo ra liggé quoi parce que so ñaxé di nga jarignu je pense que né samay loxo ni dama leen ko war amé pour ngeen gis ko ci ni may taxé ni may ñëwlé souvent ci damay xey tok di jaay rek quoi mais dama ci tak ñul ci pour am ci teranga ak sama njabot yalla ko yalla defal ñep bëgg na leen bëgg na bari bari Sénégalais yëpp bëgg na